Kaixo txikiz, ni Monsef naiz, Mohammaden aita naiz, eta Marokokoa naiz. Igarri den belea kontatu dizuet. في أحد الأيام الصيف الحارة كان الغراب الصغير عطشانا جدا. طار هنا وهناك بحثا عن بعض الماء. وفي أثناء طيرانه في الجو شاهد إناء صغيرا. اقترب من الإناء فرأى فيه بعض الماء. فرح الغراب الصغير كثيرا وحاول أن يشرب من الماء، لكنه لم يستطع لأن الماء كان بعيدا من منقاره. حزن الغراب الصغير وبدأ يفكر: الماء بعيد وأنا عطشان جدا، كيف يمكنني أن أصل إلى الماء؟ نظر الغراب الصغير من حوله فرأى بعض الحجارة. فوجد فكرة ذكية. بدأ بالتقاط الحجارة واحدة بعد الأخرى وأخذ يضعها داخل الإناء. وكلما وضع حجرا داخل الإناء كلما ارتفع الماء أكثر وأكثر. بدأ الماء يصعد شيئا فشيئا ويقترب من الغراب الصغير، وأخيرا وصل الماء إلى الأعلى وشرب من الماء حتى ارتوى وطار بعيدا وهو سعيد جدا لأنه استطاع بذكائه أن يحصل على ما يريد. هذه هي النهاية. انظر بلي. Kaixo, ni Fati naiz eta hau buru gogoraren inpuña kontatuko dizuet. Benn xale bu jigéen bu nekkoon ak yaayam dëgër bopp bañ koy tuddee Wowle. Wowle yaayam ni ko Wowle bul génn parce que àll bi buur dafa am ay gaynde te boo demee dañ lay lekk. Mu ni ko waaw yaay, man duma dem fenn, damay toog, dinaa toog fii xaar la. Mu ni ko maa ngi dem togg. Mu ni ko waaw. Yaayam dugg ci waañ bi togg, mu gaawantu xool yaayam dem, gis ne yaayam dem na, mu commencé yóotu ndànk daal di daw leen ci àll bi dem wut fur wi. Fekk nag am na benn gaynde bu fa nekk ak jabaram ak doomam. ñu ne ñoom dañoo xiif te àll bi amul dara lu ñu lekk, fu ñuy jëlee lu ñu lekk te ay fur wi doo nga fi nekk. doom ji ne yaay man bëgg mu fur wi, yàpp rek laa bëgg. léegi nag foofu nag xale bi ñëw. bi mu ñëwee gis gaynde gi mu jël ci fu muy lekk, wéeru ci garab gi ba mu yàgg mu nelaw. bu mu nelawee yeewu wéeru daal ni man de xawma fi ma nekk fan la. réer commencé woo yaayam, yaay ji gis ko papa gisul papa bi. léegi gaynde bu ndaw bi daal tax mu si yaay mu ko yaay nit ma nga fële, nit ñëw lekk ko. ñu ñëw ni ko yow lan ngay def fii? kooku ni ko waaw yow dama la wax ñu lekk fur wi léegi ak gaynde xale yi nii nañ ko lekk. Léegi xale bi jékki-jékki rek taw muy daw lu bëri ba mu yàgg mu gis yaay ji ak papa ji. yaay ji papa ji ni ko yow fan nga nekkoon Wowle? mu ni ko yaay dama dawoon génn rek gis fële ay gaynde ñu daal may lekk, ñi ma dañ ma bëgg a lekk ma daw. yaay ji ni ko gis nga lii moo tax ma naan la àll bi wóoru, bu ëllëgatee del toog fi ma la teg. xale bi daal ni ko waaw yaay, tey moom dootuma demati fenn, foo ma teg rek foofu laay toog. léegi nag loolu moo tax ñuy wax ni xale du dëgër bopp, fu ko yaay wax toog fa rek foofu la waroon toog. jërëjëf. Kaixo, ni Garazi naiz, Mael eta Telmoren ama. Eta orain irakurriko dugu liburu bat eta deitzen da Baserriko abereak. Hemen nauzue Moko, Luma eta Gandor. Nik kukurruku eta zuek jeiki egin behar. Eta Mael, ze animali daukagu hemen? Oioa. Hau bai bizimodu erosoa.
Larrean egun osoa. Telmo, zer berea daukagu hemen? Beira. Eta txoria, mira, eta txoria. Espera que... Zer behar dudan bizitzan? Lokatzetan irauli eta tartean jan. Eta ze animalia hau da, Mael? Herria. Ahate dantzarian nauzue, airean edo uretan, hartazika nabil etengabe. Hau zein da, Mael, Telmo? Eta azkenik, egunez naiz hotzan, eta langile, gauez, lasterkari, bizkor eta aske. Hau zein da, Mael? Zaldi. Eta bukatu dugu ipuina. Agur!